Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mottali sama xutba keroog ba nekk di wax ne ñun ñëpp dafa am loo xam ne moom la ñu bokk te loolee boo ci wax nit ñi dañoo jàpp ne ak farfeen wala ak bañ nit wala léeg-léeg moo tax wax waaye yàlla xam ne loolu ñun taxuñuy wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne képp koo xam ne mbirum jullit ñi du sa mbir yittewoo ko nee na bokkoo ci man mbirum jullit ñi yittewoo ko bokkoo ci man mbokk yi ñu xam ne ñun suñu réew ñun ñoo ko bokk ku ne da ngaa war a jàpp ne luy baax ci yow lay baaxe li ngaa war a jàpp ne bu yàqu ci yow lay yàqu nga góorgóorlu ca ndax yonente bi kat moo ne man raa minkum munkaran falyughayyir bu fekkee am nga kattanu génn déndi sa loxo ne lii da dañ ne da nga koy da ngay def sa loxo mu dañ bu fekkee mënoo ko sa làmmeñ nga am nga wax ko sa làmmeñ bu fekkee dem nga nag bu boo ko waxee ci sa làmmeñ ñu dóor la wala ñu tëj la booba nag nga bañ ko ci sa xol waaye ñun nag agguñ foo xam ne nag buñ ko waxee ñu dóor ñu wala ñu tëj ñu waaye sax loolu da amul benn jafe-jafe kon mbokk ñu xam ne réew mi ku xam am xalaat ñun ñëpp a ci war a jàppaat góorgóorlu bu fekkee ne am nañ boo xoolee tey ndaw ñi ni ñuy amee jot ni ñuy nekk ci mbedd yi ni ñuy nangam di nga xam ne li ko waral mooy te ñun dafa am ñaar yu ñorte mooy yar ak jàngale yar ak jàngale foofu la ñu waroon a focus jëm ci suñu ci jamono maa ngi jéggali soo gën a yaa ngi yóbbaale ci baat bi ñun ñëpp foofu la ñu waroon a jëm jub su mooy fekk am ndaw ab réew bu ñu bëggee moo avancé mooy fekk ñu góorgóorloo ci jàngale ak yar dama doon toog di xalaat ma ne boo xoolee ñu amoon bac 2021 2022 est-ce que kenn amagul na ci ab cycle boo xam ne normal nga xam ne année boo xam ne rey na ko mu dee dafa ne ñaari examen boo amee it bëreegul ñi amoon bi bac 2022 2023 moom ñooñu waxaali waaye seen wax kenn lijjanteegu leen kon ñi war a am 2023 24 ñooñu fu ñu jëm loolu lépp doon ay bomb yoo xam ne mu ngi fiy nelaw te léeg-léeg ñu waxee ñu jàpp ne yow de ngaa fa déedéet yooyu yëpp mbokk yi am réew liy nelaw ci ay bomb ci suñu réew mi yoo xam ne ni mu toll kenn xamul ñu toll nit ñi dañ ko dul bàyyi xel sax ndax ay ndaw ngay ñoom ñëpp dañoo xam am réew ci ñetti base yi rek la mën a tegu ñun ñëpp ñu xam ne ñoo ci bokk yem mooy tey ki nga xam ne tey dafa feebar fee sama tiroir bee ma toog teg fa ma teg samay téere maa ngi fa am enveloppe boo xam ne nit ku am ordonnance boo xam ne àgg na ci daanaka ñaari millions yu manqué koo xam ne boo ko laajoon fukki junni la ko jox nga jox ko ordonnance boo xam ne fokk ordonnance bi fokk ñu mën la opérer defar la war a du man nag moom ma ko sama njaboot moom ko damay koy wax rek ndax dañ ko def sama wax ngir imam waaye di wax ne rek léeg-léeg nit ñi buñ doon xam yu jafe-jafe dañuy jàpp ne dëkk bi yépp a ngi baax te fekk dafa am yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk yii ñun ñëpp buñ ci yemee yi ci des moom man ma am oto du nécessité ci man du ma wàccee ñëpp amadoo oto bu may tukki dem Dakar man na maa xaar fii bis bi nangam ila axir waaye ñii moom ñun ñëpp ñoo ko bokk feebar faju bëgg a jàng-jàng feebar faju bëgg a jàng-jàng xiif lekk loolu moom ñett yi ñun ñëpp a ko bokk te kenn mënu koo ñàkk te fokk ñu taxaw ci fokkeen ñu fexe ba am ay institutions yu dëgër yoo xam ne maam liñ doon xeex 2099 jàpp 2000 boo xoolee moom lañ xeexal 2012 boo xeexee moom la ñuy xeexal 2024 kon nañ la ñuy fexe buñ jógee foofu doonu ci awati bu mukk ak ku mën di ñëw rek laa ko ñu xam ne yooyu dañ koy jéggi ndax dañuy ñëw rek taxaw ci ay place ay ndaw di dee ci même li ñuy xeex loolu la ñuy xeexal loolu ñun ñëpp ñu fekk ñun Sénégalais ñun ñoo ko nangu rek ñun ñëpp ñu gëm ne dañoo war a am li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon taxaw ci lan la doon yorew askanam ak buur ya mu tegoon nan lañ doon gouverner wala noonu ila axir war a Omar ibn Abdul Aziz moom àggoon na ci melokaan woo xam ne ay oori jabaram ak yéppam da ko mujjoon teg ci taabal ne ko lii ngir ñu mën a ànd ngir ne ko lii ñu mën a ànd da nga koy indi ñu def ko ci ñu def ko trésor public ndax bëgguma sama jabar yor loo xam ne bu ëllëgee bu génnee beneen jabaru citoyen bi dox ci dëkk bi ko am mu ne ko da nga koy def wala maayo ñu tàggoo nga dem wuti beneen jëkkër man ma wuti beneen soxna si mujj accepté loolu la nangu ko daal di koy def xoolal ko Omar ibn Abdul Aziz avant muy faatu demoon na ba dëkk ba mu doon gouverner bu jigéen moo buñ bëggee jox ndimbal dañuy xool ndimbal kuñ ko jox duñ ko mën a am dañuy xool ndimbal kuñ ko bëgg a jox duñ ko am te yàlla xam ne suñu réew mënoon nañoo góorgóorlu ba ñëpp daanaka mën nañu day mel ni école privée sax moom public yi ñoo yem ñëpp ñu traité leen ñoo xam ne doomu baadul amul doomu buur waaye fii da ngay xoolal tey santé da ngay xool képp comme ay moyen tey boo amee bac rek dañ naan yóbbu ko ci santé ndax santé amul wëreel ndax la nit ñëpp a feebar te mënoo ñoo ñàkk a faju réew mu toll nii ñaata nit ñooy yelwaan ordonnance kenn xamul mu toll
ñaata nit ñooy yelwaan ordonnance su ngeen xam ni ñuy toll te chaque jour ngay tax passer loo xam ne mënoon naa faj nit ñi mënoon na leen dimbale mënoon na leen ila axee wax dëgg yàlla man fi may wax man damay wax ne man réew mi bu dee man sama côté rek naqariwut ci man wax dëgg yàlla ndax la xam naa ne moom bu dee làmmiñ ñu mën a wax ba am la nga bëgg am naa ko bu dee xel mu mën a lijjanti it am naa ko alhamdulilah waaye day fekk boo xam ni nit du caa génne sa bopp rek déedéet boo xoolee am na xasoo boo xam ne ay ñeenti saxaaba faatu nañ lan moo leen faat ku ne bëgg sa morom dund ngir ku bëgg sa morom dund ngir nga yow nga faatu dañoo jam waa ji mu daal di tëdd ñu dem dàq ko di ko may ndox ngir mu sowee mu di keneen koy onkal mu ne ko jàll ca kee mu jàll ca ko ñaareel ko mu ne ko jàllal ca kee mu jàll ca kee mu jë ba mu demee ca quatrième fekk mu faatu mu ñëw ci troisième fekk mu faatu ñu jël ñëpp faatu nañ ko li tax ku ne da ngaa bëggoon sa mbokk dund yow ku ba sa morom dund te yow nga faatu xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu àndeek waa Makka dem gàddaay dem Madinatul Munawwara muhaajiru ak lansaar bi mu leen seexalee am na koo xam ne bi ñu ko fekkee lu mu ko bi ko yónnente bu boole ne ko kii laa la seexale kii mooy sa jëwriñ ci dëkk bi dana ko yow de am nga jëwriñ ju baax am nga mbokk mu baax dana ko man de sama alal nañ dem ci marché bi ma tonalisé ko ñaatal ma xaaj ko ci digg bi jox la benn xaaj ne ko ñaari soxna laa yor xoolal soxna bu la gënal ma fase ko nga takk ko allahu akbar lii mooy ëddëg waaye Sénégal nga gis man yor naa poste baax na ab juge la ab gendarme la ab nangam la man daal xam naa sama mbir moom maa ngi dox am ma benn problème samay doom a ngi jàng masha Allah mën naa leen yóbbu ci école bu gën a seer ci àdduna am na ñoo xam ne tey école yi ñuy jàng bu ñu la waxoon la ñi leen di accompagner rek li ñu leen di fay kenn waxul mën a toll tey nga am doole baadoolo ñu am ay bac di xëy di taxawaalu fii di xëy di wëree ci dëkk ba ngoon jot kenn li gën diw leen te mel loolu normal damay doog a yàgg ma ne école yi lan moo tax ñuy fonctionner di jàng ginnaaw da ngay am bac toog dara xanaa ay quelque ñi ci mën a def ay concours wala ñu ko yóbbule ci effet te loolu lépp doon ay bomb yi nelaw yoo xam ne ëllëgati si mën naa taal réew wala leena ñu jàpp ne ñun rek yu ndaw ndawaan yi lañ war a nekk ak kii war ta bokk kii war na bokk ak kii dugg na fii li gën a soof ci Sénégal mooy ay tur yoo xam ne waruñoon de existe ci dëkk bi ndax du luñ liggéeyal dëkk bi du seenu yar du seenu xam-xam ñooy tourné nangam saar nangam croisé nangam diffamation loolu rek ngay dégg ci su ñëw li ko dalee 2021 ba 2024 ñun ci diggante ay procès boo xoolee boo doon jël journal yi génn diggante 2021 ba 2024 bi boo doon xool journal yi daanaka ala in yi mën ngay xam ne ala in bi moo la ci génn lii la te loo xam ne xamuñu ñaata xale ñoo dee ci yoonu Amérique bi ñaata xale ñoo dee ci gaal gi ñaata nangam loolu lépp ñu doon lu ñu war a waxtaane boo ko ñu demee fan wax dëgg yàlla nañ góorgóorluwaat barki démb rek mbokk moo xam ne maa doon jàngandoog moom maa ngi moom maa ko mag fuuf ci faatu na ci yu mel noo xam ne leer na ci leer yàlla ne bu Sénégal amoon paj mu baax ay docteur macha allah mu ngi fi am na fi de xam-xam baa ngi fi waaye lii médecin bu nekk hôpital Diourbel moo ko wax keroog bi ñu leen dalal moo ñi wax mu ne RTS day def semaine bu jot mu def journal boo xam ne day gën a fës ci juróom-ñaari fan yi biñ jëlee leen message mu ne maa ngi ñaan nguur gi ñu dimbale ñu cay médecin nangam amu fi te fii dafa bari ay soog yu fi am te ku am soog léeg-léeg nit day am soog am na médecin yoo xam ne foog dañuy jël suñ téléphone di woote hôpital sangam Touba ndax am ngeen kii bi hôpital Thiès ndax am ngeen nangam te nee na loolu ngir mu mën a am xam nga boo accidenté sapeur bi mën na laa indi bu la xasee indi moom jeexal na ci say wax ngir fu lay yóbbuwaat évacuer kii beneen moom say mbokk ñoo ko def sëñ boo dee koo xam ne day bis bu set bu lay takkalaatu lu mu dépensoo nga war ko jëndal ab ambulance boo xam la ci àll nga am ngir yóbbu ko kooku baraam ma ne ko mooy dee rek ñu baree ngi fiy dee ñoo xam ne yàlla xam na ne ñàkki taxawu kese leen faat te loolu mënoon naa leen ci réew mi ñu def ko fa mu war a dugg alal ji fa mu war a dugg ñépp ñi ñu xam ne ñun ñoo bokk te xam ne it koo xam ne da ngaa jiitu fi may jeexale mooy xutba baa ngi gudd fi may jeexale mooy Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu boo xoolee moom ba mu doon a gut buur ba mu doon a gut amir la gënoon a am yaram la gënoon a dal xel la gënoon nga gis kanam nga xam ne ko firil waaye bi ñu ko tabbee amirul mu'minin foo ko fekk day jooy rek day jooy ba boo gisee fi ron ko ñu doon jaar nga xam ne kii ngir lan ngir nee na damaa tiit lu ma tiit mooy mu ne damaa jàpp ne man wenn bëy waxu nit de wenn bëy bu doon jéggi tali bii oto fiir ko damaa jàpp ne man yàlla dama ko laaj ñun ñaata ndaw ñooy dee ñu naan taal nañ biis beeg yàq nañ osanbaag te duñ li jëndi benn bakkan bu de man loolu mooy sama problème bi gën a mag day mel ni fii matériel moo fi gën a kii nit matériel lañ gën a jox gëdd ci nit kon yàlla ñu yàlla niital suñu xol
ba réew mi àndaat juboo xool la nga xam ne mooy li gën ñu teg la gën la nga xam ne moo war a mujj ñu mujjël ko mooy lan mooy li njub ak njub mooy li gën ak ndëngte mooy li bon yàlla ñu yàlla defal déggal topp